yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info point net kon nag bu ko kenn wuti. jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi safoo jàmm ji info di leen jaajëfal saa su ne ànd bi ngeen ànd ak suñuy programme ci seen jotaay kàggu mag ñi seen jotaay kàggu mag ñi am mbégte itam dellusiwaat tey ci borom xam-xam yaakaar naa ni askan wi itam mbokku téléspectateurs yi ñoo ngi ko doon laajte di docteur Cheikh Ousmane Mbow ñu fekk si waat ko tey ci résidence am fii ki diwaanu Parcelles Assainies unité 13 ñu di ko santaat bu baax a baax bu ñu waxee docteur dafa doy sëkk kuy faj ci zaahir ak baatin balaa ñuy sori ci kàddu gi béggoon lool bégg itam bu baax a baax ci daje bi ñu dajewaat ak moom docteur Cheikh Ousmane Mbow asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu Mouhamadul Amin maa ngi lay fay di la nuyu mboolem ñi seetaan yëpp di ñaan yàlla Palestine yàlla wàcce fa jàmm. yàlla not bépp noonu islaam yal na yàlla damm seen nguur ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu kilifa diine yi nekk ci réew mi yëpp ak kilifa aada yëpp di ñaan yàlla yal na yàlla def réew mi yal na yàlla def fi jàmm ñu nit namoon nañ la rek xam na dañu nekkoon ci ay programme yu bari bismillah. jërëjëf docteur Cheikh Ousmane Mbow tabarkàlla ci nuyu yu sell yu tedd yi lee tabarkàlla ni ma leen ko wax dafa doy sëkk bu ñu waxee docteur mooy kiy faj ci zaahir ak baatin moo tax tey nag dañ fas yéene waxtaane ci wàllum faj ak ñaan waaye tamit mbokku téléspectateurs yi di leen fàttali nag numéro yi saa su ne dafa am numéro bi nga xam ne ni ma leen koy waxee saa su ne ñu bëri dañ ma koy laaj muy 78 bi 865 03 03 numéro boobu képp ko nga xamante ni rek yaa ngi ci bitim réew moo xam biir réew ak biti réew numéro whatsapp bi nga xam ni sëriñ bi saa soo leen ci wootee rek te jotu leen mën ngeen bàyyi whatsapp bi yéen ñi nga xamante ne ñoo nekk bitim réew amaana sax ñoo gën a yelloo boobu waaye ñi nga xam dañuy jël rendez-vous ngir ñëw ci kër gi directement mën ngeen ko daal di woo ci 78 123 23 71 daañu ci dellusiwaat bu baax a baax sëriñ bi mu mel ni dañuy dellu ci jamono bi nga xam ni saa su ne xaw nañ gëj a gisee waaye tey ñu gis sunu doomu réew muy doomu Afrique foofu laay ubbee waxtaan bi mu nekk mbir mi nga xamante ni tey président ba fa toogoon nekkoon na président ñàkk nguur gi dellu si waat ngir réew mi mu nekk li nga xamante ci États-Unis muy Donald Trump doomu Afrique bi rawatina nag doomu ñi nga xam ne ñoo nekk tey ci Sénégal suñuy doomu réew tey am na ñi nga xam ni li ñuy xalaat ci menace bu bëri bëri mën nañ leen delloo si waat amaana ñii nga xam ne amuñu këyit waaye ñii nga xam ne itam dañoo jaar ci yoonu suuf bi ni Nicaragua bi docteur loolu mu nekk li nga xam ni ban jeexital la mën a am ak ku ci mën a mucc tax moment bi itam mel ne loolu la campagne ba tax na ñu jox ko réew mi. waaye alhamdulilah sant yàlla bu baax maa ngi ñaanal awalan ñi yàlla dugal foofu yëpp yal na yàlla la leen tax a jóg yal na yàlla may leen ko bi barakati rasulullah sallallahu alayhi wasallam tukki Mouhamadul Amin dafa nekk mbir mu yaatu boo xam ne jàngat ko ni mu waree dana jël temps bu bëri waaye ci tënk dafa am koo xam ne dañ ko naan wërsëgam il faut que nga jiigi ndox maanaam il faut que nga tukki jaar ci dex wala ci géej foofu la sa wërsëg di ubbeekoo mu am koo xam ne wërsëgam il faut que mu jaar ci yoonu suuf dafay tukki waaye yoonu suuf ci la buntam di ubbeekoo mu am koo xam ne wërsëgam il faut que mu jaar ci yoonu ngelaw mooy dafay jaar ci avion il faut que foofu la wërsëgam ubbeekoo beneen bi ci tegu mu am dégg nga ñett ñooñu ñëpp ki nga xam ne yoonu ndox lañ ko wax mu jaar ci yoonu Nicaragua bi nga xam ne da ngay dugg avion di daw ci ay oto kon ñaari yoon ñaar yëpp di nga ci jaar léegi ne su fekkee ne moom yoonu il faut mu jaar ci yoonu ndox maanaam mu dugg gaal wala mu dugg bateau pas mu dugg avion tiim ay dex kooku bu tukkee jaar ci yoonu avion ak ci yoonu suuf nii programme bi dafay yooyu ay gaaf la yooyu aju ci moom aywa loolu benn la beneen bi ci tegu mooy kañ ngay ban jour moom ngay départ tukki mi neex weer bi maanaam dafay am lu ñuy wax 12 programme ci weer bi 56 heures yu nekk ci wàllum tukki dafay am gaaf gu baax ak gu bon bi maanaa booy tukki am na fu muy fekk weer bi sa tukki mi lépp teraanga lay ne waaye ça dépend nga jug ci 56 heures yi ñu wax su fekkee ne loolu amut dégg nga maanaam tukki mi départ bi rek ci la tukki mi di jaxasoo moo tax nga gis ñoo xam ne ñu ngi ay 20 ans wala 10 ans wala 40 ans ci tukki mën a ñëw Sénégal
ndax mënuñoo am këyit wala seen jafe-jafe ci wàllu torof-torof la ñu am di dugg kaso wala luñ liggéey mu yàqu wala luñ liggéey duñ mën a def dara Sénégal ndax tukki mi dafa yàqu même bu ñu amee luñ dundee sax du dox wala mënuñoo samp kër soxna suñu am mu taraay alal jum am day yàqu relation bu ñu am day yàqu fekk loolu yëpp bés bi nga départ ci tukki moo ko waral mu am bés yoo xam ne boo ci demee tukki doo yàgg ci tukki mi waaye da ngay am teraanga ñib siyaat loolu la ñëpp bëgg nag mu am bés yoo xam ne boo ci tukkee tukki mi du neex du naqadi ci diggante bi ngay ne mën nga faa ne ba retraite boo ñibsee daanaka da ngay delluwaat à zéro ndax doo am alal joo xam ne ci ngay mën a dund am na ñu nekk Europe ci loolu la ñuy dund bañ nekkee foofu ba léegi tedduñ dégg nga yalwaanuñ gaa waaye fi nekk nii maanaam taxaluñ dara loolu am na biir Europe mu am ñoo xam ne buñ tukkee bés yoo xam ne boo ci tukkee da ngay feebar rek foo toll ci ay jafe-jafe feebar ngay nekk loolu tamit problème la mu am bés yoo xam ne boo ci tukkee da ngay maanaam luñ la waaye def ci luy yàq nit dafay jàpp buñ la gàllaajee day jàpp cet da lay jàpp rab da lay jàpp da ngay mel ni daal ku sida xam nga ku sida feebar bu ñëw day dugg dégg nga noonu ngay mel dégg nga dafa am ñoo xam ne tukki gàllankoor la si ñoom dañoo dem pour ami ji gàllankoor dugg ci ay nattu waaye ba ñuy nekk fii sax seen mbir neexoon na waaye ñu am ay jafe-jafe tëju tax ñu génn lañ amal yëpp ñu jaay ko dem tukki fekk dañuy dem rek soobu ci ay nattu te tukki dafa war a nekk mbir moo xam da nga war a jugee ci safara dem ci aljana da nga war a jugee ci jafe-jafe dem ci yomb-yomb kon su ko defee tukki bunt la boo xam ne bunt bu yaatu la weer wu nekk bés bu nekk te et puis xam nga léegi tukki boo koy def du jour bi nga tànn ngay dem jour bi ñu la jaay bii bi rek jour bi avion am jour boobu ngay dem léeg-léeg nit ñëw ci man ma ne ko jour sangam de boo ci tukkee sa tukki du yàgg te di nga ubbeeku mu laaj ci bee yi ñu ne ko jour boobu amul bee te farfos day dem tey ne su boobaa beneen yoon la ñuy jaar pour gaafa tukki mi ñu mën koo éliminer ndax sul kawkab ñu mën koo éliminer loolu nag dafa laaj xam-xam bu yaatu waaye dafa laaj tamit yitte bu rëy rëy léegi nag su ko defee léeg-léeg nga tukki tamit fekk tukki mi da nga cee yàgg tukki mi yàgg tukki rek yàgg ci tukki rek loolu tamit am na beneen rôle ci wàllu gaaf ci wàllu jafe-jafe dégg nga bokkut ak ku def ñetti fan ci tukki wala ñaari fan dégg nga wala bés yi nga xamee ne boo ci tukkee léppay neex nga tukki jeexal bés yi duggaat ci yeneen bés soog a dugg ci réew mi nga bëggoon a kii loolu tamit day gàllankoor départ bi mun na baax waaye fin bi mën na am ay gàllankoor loolu tax na ñi ñuy waxtaane ci buntu tukki léeg-léeg danañuy soxla ñu wax ñu ban heure ban jour lañ départ ban dal lañ départ loolu yëpp dañ ñu koy faral di yónnee comprendre ak ban jour lañ dugg foofu guddi lañ dugg wala bëccëg yooyu yëpp dañ koy soxla léeg-léeg par rapport ak fii jafe-jafe nit ki toll kon su ko defee léegi nag gannaaw boo duggee ci réew moom nga bokk ci ñi nga xamee ne dañ leen war a génnee loolu la gaafi tukki mi ware kooku génnee la day yomb bu fekkee ne da nga bokk ci ñi nga xamee ne ay tolof-tolof kasof day am kon foofu soo amul ñaan il faut ngay dugg kaso soo amul ñaan il faut ngay dugg kaso léegi nag nit ku tukki nag moo war a xool boppam moom ci ban groupe la bokk léegi nag su fekkee ne président bi dafa am yéene génnee ñi dugg ñëpp nga xam ne loolu programme mu réew la su boobaa nag mënoo wax ne li mu bëgg du am waaye nag am na yoo xam ne boo ko defee bu ñu ko defee président bi sax programme boobu du sotti mais loolu yombul dégg nga léegi nag kon su ko defee léegi nag am na yoo xam ne nit ki moom lay def pour réew moom ne mu mucc fa même bu dee amul kayit dama koy faral defal ñi nga xam ne amuñu kayit di commerce ñu leen di dàqee dégg nga wala ñu leen di créer ay problème dama koy faral def dafa am gàllaaj yu ñuy wax dugg génn loo dugg génn ca dugg génn loolu ko mag ñi daan tuddee loo dugg rek da nga ciy génn da nga ciy mucc daal kuy dund ci ay risque moo koy jëfandikoo mu am yoo xam ne boo ko defee ci réew da nga fay yeewu sa bopp kenn mënu la faa génnee dégg nga am yoo xam ne da nga koy yeewu sa bopp kenn mënu laa génnee ci réew mi dégg nga yooyu tamit dafa nekk ko ñi nga xam ne ñoo nekk dugg ci Nicaragua bi dañ ciy jëflante ñun ci lu bëree bëri nga xam ne programme bi duñ leen mën a génne beneen bi mooy wuutee mooy bu ñu lay seet si parcelle fekk yaa nga Grand Dakar yaa ngi dégg wala nit ñi bu ñu ñëw Gueulem dégg nga loolu tamit dafa nekk point boo xam ne ñiy tukki dañ ko soxla actuellement ak tamit lu lay musal ci kaso dégg nga ndax tukki ba pare tëdd kaso amul njëriñ dégg nga kon su ko defee ñeent yooyu képp koo xam ne yàlla dimbal na la boo la ngaa ñu jëflante yow dégg nga par rapport ak gannaaw bu ñu xoolee li sa yaram yëpp wax la ko jëflante yow yàlla mën na la dimbale nga bokk ci ñi nga xamee ne danañ gaaw a ubbeeku ci réew mi ci ak teraanga beneen bi ci wàllu kayit dégg nga loolu xam naa yaa ngi may wax ne ma bokk na ci say laaj incha allah buñ ci ñëwee danañ ci ubbi bunt yu bëri tamit.
jërëjëf docteur yaakaar naa sax ci buntu boobu moom laay wax ni parce que sax su ma ko développé tuuti ci côté boobu laa doon jëm ndax ci côté bi nga xamante ni ñu bëri nee naa bokk na ci li nga xamante ni ñu bëri xame nañ la ci wàllum biddéew ci wàllum tukki ak wàllum këyit côté këyit nee naa dafa am ñi nga xamante ni waxuma la sax tukki bi mais biir réew mi sax pour ñu ligganti këyit dañuy am gàllankoor ñëpp seen i morom dañuy xam ne sax mën nañoo matle mais foo jaar erreur dana am ba duñu mën a jàll lan mooy problème bi ci nit ki la ci doomu aadama bi la ay gàllankoor wala ay gaaf yu nekk moom la wala lu mu doon surtout nag ñi war a tukki nag ñoo ko gën a soxla moment bi waa ki wërsëgam nekk ci biti ñu tëj ko bu wutee këyit ci réew mi mën na ko bañ a am kooku këyit caabi la ci avenir am mais dañoo tëj wërsëgam loolu liggéey dina ko def rab dina ko def ceet dina ko def ndax ceet dafay soppi programme ceet moom dana tax ñu yàpp gëlëm te date biñ ko waroon rey jotagut ceet dana tax nit waroon dund 100 ans dund 20 ans ceet dana tax nit ku doon njàng mi dox lool mu xëy rek soppeeku mënatut a mokkal dara wala muy ànd ak ay àndoor yu bon wala faaleetul kenn fekk ceet moo ko jàpp nattu yi Mahamadul Amin boo ko doon tënk mën ko tënk ci juróom wala bokk na ci jinne bokk na ci bët bokk na ci rab bokk na ci liggéey bu bon bokk na ci nature am na koo xam ne yàlla naturam bi mu ko jox nature la boo xam dara du ko yomb dégg nga bu nit ñi di am milliard moom fukki junne daf koy të kooku ku xam nature rek moo mën a jëflante ak moom génnee ko ci pax mi mu ne ak ku xam sarax moo mën a jëflante moom génne ko ci prison bi mu nekk nattu yi nag doomu aadama fu mu tardee natt yi moo ko tardeel te nattu yi ci jamono ji ñu toll dafa mel ni taw ci kaw mbindeef yi dafa mel ni taw ci kaw mbindeef yi boo jëlee ba at wàllu cet jamono yonent bi bu ñu la nettalee boo ko jàngee ñi cet daan jàpp bëriwul lu ko waral mooy dafa am lu ñuy wax anti cet boo xam ne nit ki daf ko war a def ci boppam waaye nit ñi di ko defal xanaa xamoon ne boo taxawee seetu bi xool si jëmm ji gis mu rafet te waxoo macha allah mën nga cetu sa bopp te yonent wax na ko nit ku nekk bu yéemooy boppam na wax macha allah laa hawla laa quwwata illaa billaah nit danay cetu boppam naka noonu nit ki bu la xoolee gis ni nga rafetee sa yére bu rafet bi au lieu que mu wax macha allah te yéemu ci yére bi ni mu rafetee rek cet dalay dugg léegi nag yonent bi dafa yoroon sahaaba yi ci buntu yooyu nit daan nga ko xool rek ñu daw tuuti mu daanu ñu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne kan ngeen tuumaal nag moo ko xool ñu ne ko diw de moo xool diw de ñëw de man de xooloon naa ko léegi yéemu ci taaram yonent bi oo ko mu ñëw ñu raxas tànk yi am ñu raxas yaram bi sangee ko xam nga tey bu doon loolu tey ki ko xool day rëy ñëw ne man maa ko xool yonent bi dafa yoroon saaba yi koo xoolee lu rafet kër gu rafet oto bu rafet waruwaay bu rafet fas bu rafet loo xool da nga wax macha allah su ko defee yéemu nga ci sa bët cet bët bi du ko dugg làmmañ bi du ko dugg mais actuellement nag loolu amul ku xool sa yére sax la mu yéene mooy nga yàqu yow looloo tax nag léegi nag après yeneen buntu faj di ubbeeku ndax léegi tey fekkee ne yow bu ma la xoolee cetu la nangu naa ñu rax sama tànk nga sangoo ko mu deñ kon bu foo du ne problème mais su fekkee su ma la cetooy doo ko xam léegi faaw ñu uti yeneen xeetu faj yu remplacer yi moo tax faj yu bëri dafa ñëw bees beneen bi ci tegu muy côté bët bi ndax bët bi ngay xool ba pare yéemu wala nga dégg côté nopp kàddu gu neex wala nga dégg nit ay mbiram nga yéemu ci ay mbiram waxtaanee ko cet dugg ko kon bët dina indi problème nopp dina indi problème làmmañ dina indi problème te loolu alxuraan daf ko saxal wa in yakaadu alladina kafaru la yazliquunaka bi absaarihim lama sami'u dhikra wa yaquluuna innahu la majnun wa ma huwa illa dhikrun lil alamin kooku dana lay jàngal bët dana lay jàngal làmmañ dana lay jàngal tamit dégg lama sami'u dhikra dégg nga la yazliquunaka bi absaarihim wa yaquluuna kon foofu waxang fa déggang fa dégg nga bëtëng fa yii yëpp nag dafa am tooke yu ci yàlla def ñu tuddee ko ay gaaf dégg nga su ko defee loolu tey jamono ji ñuy toll nit ku nekk yaa ngi xëy di estati sa bopp naan kaay leen ngeen xool ma te bëri na ku la xool di wax macha allah day yéene sax nga dugg ci ay jafe-jafe buntu defante bi ubbeeku tax na ñu bëri seen mbir mënta dem ndax ñoom ñooy dugal seen bopp ci pax te duñ ko yëg kooku benn point la beneen bi ci boppam àddina buy waaj a tukki
nit ñi matériel lu ñuy wax madda daf leen di sonal dañuy bëgg àddina boobu nag moo tax ñu koy giiroo comme xaj yuy giiroo yàpp su ko defee xeexante bi pexe bi dafa bëri kon gàllankoor dafay béye ko ci côté njabar su ko defee loolu sonal na àddina bi tey par rapport ak jamono yonent bi sahaaba yi yaroon nañ leen ci diina ba añaan xër fiiraange yenn jikko yooyu newutoon ci ñoom ba daan nañ dimbalante taawuna alal birri wa taqwa wala taawuna alal ismi wala udwaan waaye jamono yi ñu toll ñëpp daanaka dañu mel ni alaxira lañ jëm maanaam egsi nañ alaxira nafsu kenn ku nekk sa bopp nga tal léegi nag kenn ku nekk sa bopp la tal buñ ci yemoon baax na waaye kenn ku nekk bëggoo sa bopp sa mbokku dem bëggoo ki la jege dem kon su boobaa léegi nag loolu mooy añaan bu jógee bu min sari xaasirin isaa hasada ki añaanee bu fekkee jëfi ni ko añaan dem ci sëriñ liggéey la fexe yàq sa der yaa ngi dégg mën na jaar ci bunt yu bëri pour yàq la léegi nag kon su ko defee mbindeef yi ni ñu amee yiw lañu amee xay min sharri maa xalaq kon nag su ko defee xayu njabar dafa nekk lu tasaaroo ci àddina bi beneen bi ci tegu mooy nature gannaaw boo xam ne beneen bi ci tegu mooy jinne yi tamit jamono yi ñu toll dañ gën a am accès ci jullit ñi ndax jullit ñi jàngatuñu alquran te alquran dafa bokkoon ci liy aar jullit moo tax ku koy déglu sax rab yi dañ lay daw moo tax buntu ruqyaa ñëw wa iza qara'ta alqur'ana ja'alna baynaka wa bayna alladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura kiiraay bi doxoon suñu diggante ak jinne yi kiiraay boobu dañ na nit ñi fonkatuñu alquran fonkatuñ jàng alquran fonkatuñ déglu alquran nit ñi li ëpp si ñoom musique la ñuy déglu te musique mbiru seytaane la kon su ko defee loolu point la boo xam ne bu am solo léegi loolu côté jinne yi la nga ñëw ci côté dee nga nature doomu aadama yàlla daf ko bind ci côté jikkoom mu ci am jafe-jafe am jikko yu bon man kenn mënta jëflante ak moom doomu aadama yàlla daf ko bind ci wàllu xel léegi-léegi xel mi du am barke ba du mën a am ay projet yu bëri doomu aadama yàlla daf ko bind ci wàllu wërsëg yàlla léeg-léeg la ko yàlla bind ci wërsëg bëriwul te yii yëpp dafay ñëw naturellement léegi nag su boobaa nag il faut que ñu soppi programme dundam te yonent bi nee na lii soppi ñaar rekk la mooy mii soppi dogal ñaar rekk la maanaam yàlla dogal ci nit ki ne dundam lim ci am du passé 1 million te mu bëgg a bokk ci millionnaires yi wala ci milliardaires yi kooku ñaan moo ko fa yóbbu léegi nag kon su ko defee wala cet tamit dafay soppi programme léegi nag kon su ko defee yii mooy nattu yi nag dañoo jàkkaarloo ak ñaan albala wa du'a yaqtatilaani ila yawm alqiyaama léegi nag ngàndaay boobu ñuy wax ñaan su ko jullit bi fonkut bëri na jafe-jafe yu mu nekk du ci mën a génn su si fonk ni ba dugg ci ay jafe-jafe léeg-léeg nga gis ku nekk Europe jëloon dundi ni tubaab jàpp na tubaab yi sanguwuñ defuñ dara te seen mbir yaa ngi dem kon ay waxi caaxaan la rek fekk dafa ñàkk dégg diina tubaab yi ak jullit ñi bokkuñ fa yàlla ni yàlla di jëflante ak ñoom tubaab yi ci aljana lañ ne aljana ku fa ne doo bëri jafe-jafe waaye nag jullit ñi ci safara lañ ne ci kaso lañ ne kaso ku fa ne du neex moo tax nag soo bëggee biir kaso gi neex il faut nga mën a lijjanti yonent bi nee na adduniya sijnul mu'min kaso ku gëm yàlla la wa jannatul kaafir aljana yéeféer la jullit yu bari na xamuñ loolu moo tax kon li yomb tubaab bi yow du la yomb il faut que nit ñi xam loolu léeg-léeg nit nekk jullit nag te du jàng diinam dégg nga wax bi de léeg-léeg mu dal nit léeg-léeg tamit ak ibaadu rahmaan gëm loo na ay takk téere ya ci aju yooyu yëpp ki fekk dafa xóotul ci diina moo waral loolu waaye ñii may wax yëpp mu amuñ ci alquran ak sunna dégg nga nag kon su ko defee mënoo tax jamono bu feebar yi bëri nag faaw fajkat yi bëri dégg nga beneen bi sungu faak reen ak ya ci aju lu ñuy fajoo la ndax ku la ko weddiloo moom loolu lay lekk mango bi ngay lekk xob bi am na lu mu lay jëriñ yaa ko xamul wa in min shay'in illaa yusabbihu bi hamdi lu yàlla bind dafay sàbbal yàlla am na barke bu ci ne bu mën a jëriñ nit loolu nag su ko defee ñi jàngu seen jàng xóotul dégg nga wala ñu def benn daxawaal benn mouvement benn araka wala ñu am ñu bëgg a daaneel seen mbir tax yu bëri duñ ci d'accord wala buñ ci d'accord duñ ko wax loolu yëpp ñàkk xam la ak ñàkk xóot ci wàllu lislaam moo koy waral kon ala kulli haalin buntu yooyu liñ ci mën a wax du bëri waaye ci tënk daal ala kulli haalin mbirum këyit mbir la moo xam ne mbir mu yaatu la su fekkee da nga nekk bitim réew këyit dafa am ay caabi yu muy ubbi ci yow
bokk na ci heure boo bëggee ñëw soo amee xaalis bokk na ci liggéey dana la yomb ci réew ma bokk na ci yu bari soo ko bëggee lijjanti danga ko mën a lijjanti kon daanaka nekk bitim réew te amoo kayit daanaka dafay mel ni ku nekk ci kaso rek waaye nag li koy teree am nit ki bëri na ñoo xam ne rabaleen ko tere am bëri na ñoo xam ne da seen mbokk yi fii ñoo leen xeex gàllaaj moo leen téye bëri na ñoo xam ne cet moo leen téye may wax mbokk yi nag nit ku nekk na fexe di nëbbu ay mbiram ku nëbbu sa mbir moom sa mbir yonent bi nee na dimbale leen ci seen faj seeni soxla te mooy ngeen noppi ci seeni mbir bëri na ñoo xam ne li leen téye mooy luñ dugg ñëpp danañ ko yëg lu ñuy waaj a dugg ñëpp danañ ko yëg te cet dafa nekk mbir moo xam ne moo gën a dansé sax sida dañuy wax ne bu la jàppee mboolem gàllankoor bu ñëw day am accès day mën a dugg kon nag këyit dafa nekk mbir moo xam ne la koy tere am nit nag bëri na ndax bu fekkee da nga tukki ci bés boo war a tukki te bés boobu ku ci tukki da ngay yàgg àll bu fekkee këyit yi tax ngay gaaw a ñëwaat këyit yi day tëju léegi nag yooyu yëpp lu ñu mën a xool la ba xam lan moo tëj nit ki ala kulli haal bu dee jinne bu dee leneen ak leneen bismillah. jërëjëf docteur Cheikh Ousmane Mbow tabarkàlla ci jotaay bu am solo bi ba léegi ñuy wéy ak moom ci seen jotaay kàggu mag ñi tabarkàlla fii ci résidence am ci diwaanu Parcelles Assainies unité 13 numéro baa ngi noonu ci baaru écran bi di ko bamtuwaat day am solo 77 865 03 03 numéro boobu nag nee naa leen numéro whatsapp yi la képp koo xam ne ku nekk bitim réew itam mën ngaa jaar directement ci whatsapp bi boo ko jotul itam nga bàyyil ko message yéen ñi war a ñëw nag ci diwaan bi fii ci diwaan réewum Sénégal numéro bi nag 78 123 23 71 numéro boobu rek mën ngeen woote pour rek jël rendez-vous mën a ñëw directement ci résidence bi docteur mu mel ni xam naa daañu ñëwaat tuuti ci actualité waaye itam dafa sunu yaram moom sama yaram ndax gëj laa gis itam ci wàllum faj faw ñu waxtaan ci damay ñëw ci li nga xam ni mu bari lool ci jamono ndax yooyu daf ma xaw a bouleversé léegi xaw ma jaaxal ñu bëri nga koy jàmbat muy prostate mbirum prostate docteur nga ci dimbalante ak askan wi moment bi bu baax a baax wàllum prostate lan moo waral li ni mel ak moment bi daanañ gis sax am na ñi nga xamante ne bu ñu tollee ci benn âge bi lañ koy am léeg-léeg sax mbir yi tollatul ci ay âge léegi dafa mel ni dafa commencé bari ci jamono lu waral li ni mel. waaw prostate li koy def nit gëstukat yi def nañ ci ay gëstu yu bari waaye bokk na ci li feeñ ne daf koy sabab mooy ñàkk sëy bu bari daf koy def góor. maanaam góor gi nga xam da nga nekk ak sa jabar ba pare doo ànd ak moom lu bari te nekk góor awra góor heure bu jógee rek ndox mi wàcc na te du dëppaat léegi nag comme du dëppaat dafay bolokewu ci diggante bi bu génn dafay bolokewu foofu loolu mooy bokk na ci li indi prostate kon ñàkk sëy bu bari daf koy indi xam nga ki nekk bitim réew nekkut ak jabaram te ne góor te du mooy yàlla kooku daa war a jëfandikoo garab yi ñu am dégg nga dina ko dimbale du mooy yàlla ba pare dina ko dimbale du am prostate te prostate bu ko nit ki xasee am avenir am si wàllu sëy jeex na ku ko xas am tamit boo ñëwee ñu teg la ci yoon moo xam opéré ko moo xam opéré ko du lay dimbale pour nga mën a wér daanaka boo xale ci jigéen léeg-léeg nga gi jigéen bu yéex a sëy di feebar rek ñu dem hôpital ñu naan ko il faut nga sëy ba am na ñoo xam dañ ci obligé dégg nga paraxee seen mbiru sëy dugg ci sëy pour loolu am ñoo xam dañuy mooy yàlla kooku tamit ñu ngi koy wax ne ko am nañ garab yoo xam ne bu koy naan dégg nga feebar yooyu di ko sonal du ko sonalati dégg nga kon prostate point la boo xam ne bu am solo la am na ñuy wax tamit sëy yu bëri tamit da koy indi waaw yooyu tamit danañ koy wax waaye ci gàttal daal kum dalak ak koo xam ne sentir nga ne sa awra bi dafay am ay métit ak ay jam-jam ak ay nangam sa saw yi di kalak yee ci aju yëpp boo ñëwee incha allah ñu teg la ci yoonu gaaw incha allah yàlla dimbale la. yaakaar naa ne mbokk téléspectateurs yi yéen a dégg ci wàllum prostate mu yor ci nag ay garab yu am solo docteur Ousmane Mbow tabarkàlla di ci dimbalante askan wi docteur dañu ñëw ci drépano muy ay jàngoro tey yu xaw a compliqué lay tudd nii drépanocytose mu nekk li nga xamante ni am na ñu ñuy wax ne ASS da nga koy dégg bëri na sax nu ñu koy tuddee muy feebaru deret docteur boo jàkkaarloo ki mu dal dëgg soo moytu sax da nga naan kii est-ce que du mbiru rab a ko jàpp ndax ni muy manifesté wu ci moom. waaw am na métti en général nag drépano képp kum dal dégg nga rab dalay yomb dugg
feebaru deret la te dafa dëkk ci deret iblis ci deret lay nekk feebar la yoo xam ne feebaru tabiiya la nit daf koy judduwaale ñu wàlli ko mu jugee ci papa wala mu jugee ci yaayam dégg nga feebar la tamit boo xam ne dafa am bu métti ak bu gën a métti mooy AS boobu tane na mais SS moom moo gën a métti waaye feebar la boo xam ne ci deret ji rek lay daw am na garab yu koy faj nag ba mu wér dégg nga am na garab yu koy faj am na garab yoo xam ne boo koy jëfandikoo it du la sonal du la jeexal du la semmi dégg nga du la tëral loolu tamit am na garab am nañ ci ay garab yu baax a baax a baax macha allah dinañ ci dimbale ñu bëri nag ci suuf macha allah alhamdulilah. noonu laa leen ko waxee woon tam di dimbalante ak askan wi ci lu bare bare dégg ngeen drépanocytose mu nekk feebaru deret mu nekk nag jàngoro goo xam ne bu complexe bu doy waar docteur ci wàllum asthme tam dañuy ñëwaat asthme am na ñi nga xamante ni daanaka seen carrière lu ci bare bare bokk na li nga xam ne moo di asthme moo ko freiné asthme nekk na li nga xam ne bëggul lu bare bare moo xam xiin moo xam pënd moo xam poussière bu amee rek da ngay xam ni wala seddaay bi sax da ngay gis ci période yi ñu toll nii am na ñu bëri ñoo xam daf leen a sonal asthme ñu bëri dañu jàpp ni calmer rek moo ci am ndax loolu d'accord nga ko. waaw non ñi xamul amraadu tabiya feebaru nature yi c'est normal ñu wax loolu mais boo xamee feebaru tabiya di nga xam asthme ci ban nature lay dugg. waaw su boobaa mën naa am soo xamee garab yi te xam fu garab mën a am garab yi rek da nga koy faj waaye en tout cas ñi ci yàlla boole ñëpp moo xam xale yi moo xam mag ñi asma tëralatu leen moom tëralatu leen de waaw am nañ ci garab yi baax macha allah. docteur am na ñoo xam ne sax bu ñu yoree dem bay utiliser pompe bi dañu ne ñàkk yaakaar jaratul ñuy fajooti parce que dem nañ ba utiliser pompe bi te yàgg nag ñoom. waaw feebar bu la yàggee attaqué loolu lay def. mais nag boo xamee yoon bi xam ku ko mën a faj yooyu yëpp ay kii la rek waaw yooyu moom waxi tubaab yi c'est normal parce que nit ki bu fekkee garab feebar sànga amugoo garab gi dafa am noo war a organiser ak say malade du ñu war a moytoo du ñu war a nàngam c'est normal. jërëjëf docteur Ousmane Mbow damay ñëw nag ci daj dëpp gi muy garabu ngóora gi nga xam ni nit ñaa ngi koy laaj partout dans le monde boo xoolee itam li waral li ci bëree bëri yenn jotaay sax parfois duñ koy bëgg a tudd ndax commande bu xasee ba manqué rek lu ñëpp bëgg faw jafe-jafe daal di am te mu am li nga xamante ni ci bëri testé nañ ko xam nañ garab gi nga xamante ni xëy na nag li ñu ko wax ne liggéey bi yombul waaye nag lu efficace docteur ndax garab gi moment bi disponible na ndax moment bi ñu bëree bëri parfois dañuy xaw a sax ragal a def émission jotaay bi ñuy war a def ndax ñu bëri dañ koy commandé di ko laaj fu mu toll. waaw problème garabu ngóor bi moom actuellement damay faral toujours bu ma ci amut lu doy du ma ci waxtaan parce que dafa am ñoo xam ne gannaaw buñ ko xamee duñu la ci may jàmm fu ñu toll dañ koy commandé moo tax du ma bëgg di ci waxtaan waaye ci gàttal su ma ko amee rek dinaa ci mën a waxtaan en tout cas garab la goo xam ne du ngóor rek lay faj mën naa wax ne feebar yi muy faj ci yaram. dégg nga feebar yu bëree bëri la léeg-léeg sax ngay faj nit mu wax la feebar yu mu ko fajal yoo xam ne yow boole woo ko ci woon moo tax ay ngëneelam kenn mënu ko tënk te ay garab la yoo xam ne naturel la damay wax ne toujours képp koy jëfandikoo bu fekkee da nga am ñeenti jabar man ko di ko naan soo ndékki añ reer mais bu fekkee ne da nga am benn jabar benn yoon nga koy naan par jour bu dee da nga am ay ñett ñaar kooku mën ko naan boo ndékkee ak boo reeree waaye maanaam ki koy jëfandikoo dégg nga maanaam nu jabar yi gënee bëri rek mu gën a baax ci moom mu gën a am doole ci moom loolu tamit benn point la bu am solo borom benn jabar toujours damay wax ne bu leen xër pour naan ko ñaari yoon parce que da ngeen di sonal jigéen ñi dégg nga te et puis tamit sëy bu bëri dafay yàq jigéen aywa kon su ko defee garab la boo xam ne du ngóora rek moo ko tax a jóg parce que dañuy wax ne feebar yi nga xam ne ñooy indi ngóora ay yeneen mbir lay ne ay yeneen organes yu dox ci yaram bi mooy indi ngóora moom bu organe yëpp doxee dara du am problème dégg nga kon su ko defee bu fekkee nit ki dafa tële bu fekkee daf ko tële naturellement garab gi daf koy faj bu fekkee ne nag dañ ko tële ndax jinne moo ko def wala dañ ko liggéey wala soxnaam moo ko def xataa léeg-léeg sax nga gis koo xam ne rabu soxnaam mooy tëleel jëkkër ji te loolu dinaa ci bàyyiloo xel góor ñi ak jigéen ñi am na gàllaaj boo xam ne soo ko amee sa jabar bu amee rabam bi duutu mën a ci yow dara jigéen bi tamit am na gàllaaj boo xam ne bu ko amee su jëkkëram amee rab bi moom duutu mën a ci moom dara yaa ngi dégg loolu benn point la bu am solo
naka noonu boo seetee li ñuy wax hémorroïde feebar la boo xam ne dafay am ci biir léeg-léeg mu génn ci biti bokk ne ci signes yi muy wane en général borom biir bi dafay commencé di funki di def ngelaw yenn saa yi mu seere dégg nga ba pare nag du am xememteef ci wàllu sëy ci góor ak ci jigéen beneen bi léeg-léeg dafay lëndamala ay bëtam naka noonu tamit lu ngóoro bi dox dafay am éjaculation bu ko yàlla dimbalu dégg nga bu fekkee ne dafa dal nit ki garab bi daf koy fajaale naka noonu siti dégg nga naka noonu bu fekkee ne mën bi dafa am problème sperme bi daf koy faj bu fekkee dafa manqué daf koy matal bu fekkee baaxul daf koy defar dafay dimbale nit ki it pour wàllu am doom waaw daf ku koy jëfandikoo garab bi bu dee góor ak jigéen yoo te am doom buñ leen tegee ci yoon dañuy am doom ku am jabet nga xam ne wàllu ngóoro moom doo ci man lu bëri sa yaram day jeex boo koy dimbale daf lay dimbale tension noonu prostate noonu hépatique B léeg-léeg nga dem ñu la toogal 6 mois nga ñëwaat defar régime bii am na garab yoo xam ne bu ñu la ko defaree 6 mois yi boo demee boo moytuñu la gisatuñ ko dégg nga moom na nga am itte pour naan ko rek dégg nga ko xam da nga am foo di am biir bu métti dégg nga wala nga am naq wala nga am surtout jamono sedd bi am na ñoo xam dañu am arthrose dafay jàpp seen yax yeeg ya ci aju dégg nga rhumatisme dégg nga feebar bu aju ci deret dafay raxas deret tamit nerf sciatique daf ci baax dégg nga paralysé mag ñi nga xam dañu am paralysé ñi nga xam ne seen oom yi dafa métti ñi nga xam dañu am biir bëgg a wàññi seen biir yi daf ci baax waaye tamit bu fekkee da nga am asma ci mag daf lay dimbale ulcère règle bu normal règle bu taxaw léegi yii yëpp daf koy faj ak yeneen yeneen bët yu lëndëm ci kanam tuuti bët yu bari danañ gaaw a yàqu léegi moo ko am xam-xam pour faj bët mën nga cee am teraanga bëree bëri ndax kayit yeeg écran yeeg ya ci aju dégg nga su ko defee moom it ñi koy jëfandikoo léeg-léeg ma jox ko benn mag mu ne ma sëñ bi waxuma dara waaye fi ne ni maa ngi commencé xool am na ay jamono doo mën a xool sans verre mais léegi sama bët yaa ngi leer dafay fajaale bët dafa baax ci bët lool kon daal kulaanin garab la boo xam ne actuellement ne incha allah semaine bi dinañ ci am lu bëri incha allah bu neexee yàlla. am na solo kon mbokk yi yéen a ko déggandoon mbokku téléspectateurs yi semaine bi itam dégg ngeen sëriñ bi nee na ci semaine bi ñu jëm rek incha allah commande yi dina tàmbalewaat wàcc bu baax a baax muy garabu ngóor gi nga xam ni tabarkàlla waxuma la ngóor waaye dégg ngeen li ci aju yëpp yi muy faj amaan sax ñu jox la ko ngërun jàngbat la nga xamante ni daaw ko sax tudd waaye dana ko fajaale docteur mu mel dañu ñëw ci wàllum korte ndax waxtu bi daanaka jege na korte mu nekk li nga xam ne tamit ci wàllu mystique bu doy waar la ki nga xamante ni sax xëy na nekk na dëkk ak dëkk mën nga ko sànni te korte nekk na loo xam ne ñu bëri nee nañ bu la xasee ba dal day def sekket amaana sax ñu bëri dañu ne amaana dañuy dànk rek wàññi mbir mi waaye ba mu set ci yow loolu moom danger bu doy waar la. waa korte moom yërëm naa ku ko am ñëw ci man yërëm naa ki la ko def. waaw ndax yi ma ciy def am na ci yoo xam ne boo d'accordé ba jox ma sa accord day dellu ci kala ko def de. sëriñ xanaa boobu mooy delloo tooñ. waaw moom kay da koy delloo moom. raddu niya ila saahibiha delloo yéene ci boromam. waaw te et puis am na lu ñu lay defal loo xam ne boo paree ku la yónnee dara day dellu ci moom balu tànk ci la rek du ak ci sax day départ ci moom. waaw loolu moom korte moom gàllaaj bon la koo ko def bëgg nga mu dee koo ko def bëgg nga mu yàqu. waaw waaye nag ci tënk daal gàllaaj bon la boo xam ne bu ñu la ko defee mën na la indi feebar yu gaaw yoo xam ne da lay rey wala mu yàq sa dund wala mu tàddeel la ça dépend sax am na korte yoo xam ne bu ñu la ko defee ci foie da ngay am cancer ci sens am na feebar yoo xam ne da lay yóbbu léegi waaw kon su ko defee korte bëri na ay façon mën nañ la yónnee jinne mën nañ la yónnee ay rab ay weñ mën nañ la yónnee lu nekk waaye nag képp koo xam ne daf la dal daal muy feebar gàllaaj njabar bu naqadee faj boo ñëwee si ñun incha allah dañ la ci dimbale pour tënk. jërëjëf docteur Cheikh Ousmane Mbow duñu toog ak yow tamit te laaj ñu la yaakaar naa ni sunu laaj bu mujj ci wàllu réew mi ci wàllu gouvernement bu bees bi laaj la sa gis-gis sa doxalin noo gisee gouvernement bu bees bi jamono ji fii ci diwaan réewum Sénégal. waaw état nag man damay faral di wax ne bu faloo bees at mu njëkk mi ba ca topp ñaan la gën a soxla rawatina état bi ci nii ñu faloo. ndax ci dañu commencé lëñbat réew mi am na yu bari nag yu ma gis ci yu ma ragal waaye dama bëgg a bàyyi ba ci kanam
ma soog ci waxee comme régime bi passé ñu ngi leen di ñaanal yàlla xeex bi bëri na ci ñoom lool ci wàllu gàllaaj ak lu leen mën a perturber bañ def yoo xam dafay ñaawal seen image waaye nag capitaine gaal moom bu muccee dañuy wax gaal gi day mucc ñu ngi ñaan yàlla yal na yàlla musal Basir yal na yàlla musal Ousmane yal na yàlla musal mboolem ñi nekk ci gouvernement bi ci pexeeg nit ñi ci làmmañ yeeg ci wàllu xeex yeeg ci wàllu lépp ci barki yonent bi opposition bi yal na yàlla musal leen te aar leen. docteur kàddu gu xanaa nekkul kàddu gu dul tàggatoo rek xam naa dañ dellu si waat ndax tam xam naa ni jamono gi laaj na lool askan wi namm nañ la lool looy tàggatoo. waaw xam naa danañ góorgóorlu même bu dee weer bu nekk sa ñaari yoon incha allah danañ ci góorgóorlu donte jot bi bëriwul ñu ngi ndokkeel ñi ñuy seetaan ñëpp ñu ngi ñaan yàlla defal ñu tawfeex ñu ngi sant yàlla it ci lim ñu may ci bunt yi ñuy jëflante ak nit ñi ñu ngi ci sant yàlla mboolem ndam yim ñu may yëpp ci wàllu faj ci wàllu ñaan yëpp ñu ngi ñaan yàlla yal na yàlla yokk ndoolal maa ngi ziyaara ñi ma yàlla booleel ñëpp te di leen ñaanal yàlla tawfiq di ñaanal réew mi yëpp tawfiq addina bi yëpp nit ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu santaan nañ ko bu baax a baax ci dal wi yar wi waaye itam ci teeweeg taalibi bi ak kilifteef gi nga xam ne ku ñëw rek daanaka mu wàccewaat boppam jox la muy docteur Cheikh Ousmane Mbow docteur dafa doy sëkk bu ñu waxee kuy faj ci zahir ak baatin moom la ñu fekk si waatoon tey fii ci résidence am ci diwaanu Parcelles Assainies unité 13 numéro téléphone yaa ngi noonu ci baaru écran bi ni ma leen ko waxee rek 77 865 03 03 numéro boobu numéro WhatsApp la surtout nag ñu nekk bitim réew mën nañ ci daal di woote ci WhatsApp bi wala sax amaana buñ ci jotul ñu bàyyi ci li nga xam ne moo di vocal bu noppee rek sëriñ bi dina leen daal di tontu yaakaar naa nag ni ma leen ko waxee tam du maladie yëpp la ñu tudd képp koo xam ne am nga sa jafe-jafe rek boo wootee ci kàttanu suñu borom lépp li nga xam ne rek da koy jëflanteeg askan wi rek moom itam dina la ci indil ay leeral xëy na duñu mën a tudd lépp ndax jotaay bi maanaam temps bi dafa bariwul beneen numéro bi nag 78 la 123 23 71 numéro bi ñi nekk diwaan réewum Sénégal mën ngeen a woote bu fekkee ni rek rendez-vous bu ko defee ngeen mën a egsi ci diwaan bi. xam-xam itteel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info.net kon nag bu ko kenn wuti.